seen bii di Sangar TV l'officiel ñu ngi nuyu ñëpp di seet ñëpp di màggal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu képp ku ñu seetaan rek nekk ci internet bi suñu gars yi nga xam ne ñuy seetaan di abonné di partage aussi tamit ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax ne gis nañu lépp macha allah ñu ngi ànd ak caméraman bu ñuy wax Birane Touré voilà ki ne fii di leen présenté nag ñu ngi koy wax Mamadou Lamine ñenn ñi naan ko woon voilà tey nag dafa am fu ñu doxantu benn dëkk bu mag boo xam ne ñu ngi koy wax Kër Kaatim Jama Kër Kaatim Jama ko xamul dégg nga ko mu ngi nekk dëkk bu nekk Saalum yoonu Gàmbi waaye mu ngi bokk ci Médina Sabakh dëkk bu mag la nag dëkku diine la aussi tamit dëkk cosaan la aussi tamit am na nag koo xam ne moo koy représenté di wax ci Kër Kaatim la fa nekk ci ay jafe-jafe ak di fa defar maanaam nag nekk ni koo xam ne day defar koo xam ne acteur de développement la homme social la aussi ak yeneen da koy def su ma neexee sax ma ne activiste la ba tey voilà parce que toujours mu ngi xeex pour Kër Kaatim jëm kanam ak li ko wër kooku nag tey moom lañ dajeel pour waxtaan ak moom lu jëm ci biir Kër Kaatim ak ci Médina Sabakh ak li ko wër ñu ngi koy wax nag Ibrahima Cissé Touré. waaw kon Cissé Touré benn waaw Ibrahima Touré Ibrahima Touré nag moom lañ fekk si fii tey mu dalal ñu fii Ibrahima Touré ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Sangar TV mu ngi lay nuyu. man maa ngi leen di delloo nuyoo di kontaan trop ci invitation bi di leen dalal di wax ci turu Kër Kaatim Jama ak Kër Seet ak dëkk yi nga xam ne ñoo bokk fu ñuy naanee ndox comprendre nga comme problème mu ndox lañ am te yaakaar naa ne débat bi ci loolu lañ gën a concentré wu maa ngi nuyu képp ku dëkk Kër Kaatim Kër Seet Camara dëkk yi nekk boog yëpp bokk benn forage maa ngi leen nuyu baax di leen ziyaara. ba Kër Motkane yaakaar naa ci lañ bokk. oui Kër Motkane bi ci fekk tali. kon su ko defee Ibrahima Touré bëggoon nañu nag nga wax ñu Kër Kaatim fan la toll ci tund woowu noonu nga xam ne mooy tundu Saalum bi boo koy dem fan ngay jaar boo jógee Kaolack Nioro boo jógee Médina Sabakh ba mën a yegg ci biir Kër Kaatim Jama. ok Lamine Kër Kaatim mu ngi nekk ci commune bu Médina Sabakh arrondissement Médina Sabakh département de Nioro à peu près ay 6 kilomètres de Médina Sabakh foofu la Kër Kaatim Jama boo paasee Ndiba Ndiayane rek kër seet nga ciy topp ci croisement bi nga tourné yeeg mooy Kër Seet Kër Kaatim foofu la situé dëkk bu mag la nag waaw parce que plus de 1000 et quelques habitants moo fa nekk soo ko boolee Kër Seet ak yooyu yëpp moom day nekk presque 3000 et quelques habitants foofu mooy Kër Kaatim Jama. dëgg la Kër Kaatim Jama nag boo ko déggee tey comme man ni may déggee damay jàpp ni kër la rek benn kër la Kër Kaatim Jama moo ko moom. bëgg naa nga ñamal ñu foofu tuuti. voilà xam nga non dëkku Saalum yi ci bëri ki ko sanc rek la ñuy jox turu dëkk bi da ngay gis ay Kër Kaatim Kër Seet Kër Bakka boo koy dégg da ngay yaakaar ne dëkk bu ndaw la mais voilà comme Kër Ayib tey xam nga Kër Ayib tey mooy poste ñëpp xam nañ ne boo ne Kër Ayib taxut mu nekk village léegi ville la dëkk bu mag la noonu lay demee nag dëkk yëpp ki ko sanc rek la ñuy delloo tur bi moo waral turu Kër Kaatim bi. d'accord kon mu ngi mel ni tey waxtaan bi sax li ko wundu tey mooy ñu wax jafe-jafe ndox ci Kër Kaatim Jama ak li ko wër. bëggoon naa ngeen ñëwal ma ci problème mu ndox boobu moom kañ ngeen commencé jànkuwanteel ak moom. ok wan ñun Kër Kaatim ak Kër Seet tund woowu yëpp bi ñu commencé am problème mu ndox yàgg na parce que plus de presque mën nañ ne 3 ans amuñu ndox bu normal parce que yàlla defoon na amoon nañu forage mooy forage yu Kër Seet bi mais biñ ko bënnee ba pare ndox bi doon génn des fois day xonq ba jur gi sax duñ ko mën a naan waxuma la ak nit ñi léegi nag ci loolu ci lañ jugoon ñun ñëpp def benn collectif Kër Seet Kër Kaatim yëpp di xeex pour ñu defaral ñu forage bi mu normal parce que ñoom dañu am responsabilité jox ñu eau potable comme ñun dañoo nekk ay citoyens bokk ci Sénégal am nañ droit am ndox bu nooy neex loolu tax ñun ñëpp ñu def benn collectif di ko xeex yàlla def ñu ciy xeex di ci xeex ba ñi ci war a jot ci muy OFOR comme ñoom ñoo yor wàllu ndox bi biñ ci jotee ni ñu ne ñu lii nit sax waru ko naan léegi forage bi il faut ñu arrêté ko après ñu defaraat ko léegi nag en attendant dañ leen di branché ci forage bi nekk Ndiba Ndiayane mais depuis lors non seulement defaruñ forage bële mais machine yi nga xam ne moo fa nekkoon sax dañ ko jël yóbbu
biñ koy yóbbu amoon na ay problème ñii ne du dem ñii ne dina dem mais comme ñoom ñoo yor force dañ ma jël forcé yóbbu machine yi ba léegi nii forage ba waxatuñ ñu ci jëm ndox biñ ñu branché Ndima Ndiayeen peut-être forage bi amul capacité gàddu loolu yëpp moo tax ndox mi doyut. attanu ko daal. attanu ko. d'accord léegi problème bi laa bëgg a xam fan la commencé parce que problème mu ndox yéen a ngi doon naan ndox bu baax bu njëkk mais depuis 3 ans problème bi lan la dafa am ay tuyaux yi moo am fuite wala machine yi ñoo màggat wala qu'est-ce qui se passe. waaw non fan la démarré. léegi nag problème yi moom muy démarré ci bi forage bi ñu defalee forage bi parce que forage bi moo ñëw ndox mi baaxul ñu xeex ko ba ñu dindi ñu forage boobu branché ñu ci beneen forage depuis boobu nag amatuñ ndox des fois nga gis ay tuyaux yu toj mais da ngay woote ba sonn doo am benn solution doo gis sax benn agent boo xam ne Flexo lay liggéeyee pour nga wax ko ne ko lii dafa toj ay téléphone rek nga mën a am te da ngay woote ñu ne ñu ngi ci même demande compteur man mi di wax ak yow depuis 2 mois et quelques maa ngi def demande compteur pour sama kër ba léegi mënuma am sax compteur da ngay woote ñu ne la dugal nañ ko da ngay toog xaar te am na yeneen communes yoo xam ne dégg naa plus sax am na ñoo xam ne bi ñu defee demande léegi ëpp na 1 an mu nekk loo xam ne nit ñi mënatuñ koo accepter parce que OFOR bi mu ñëwee ñu teg ndox mi ci loxoom dañu yaakaaroon ne bu ñëwee dina def li AGEFOR doon def lu ko gën moo tax ñu changé ko mais gis nañ ne AGEFOR sax moo gën OFOR fukki junne yoon parce que au moins jamonoy AGEFOR di nga gis ay techniciens yoo xam ne bu fii paanee ñu ñëw defar ko sur le champ mais léegi tuyau mën naa toj plus de 6 mois doo gis koo waxal mu nekk lu doy waar loo xam ne nag bëgg nañ suñu autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi ñu porter combat boobu noonu wax ak Flexo pour que ñu mën a liggéey bi jaar yoon nit ñi am ndox di fay facture normale parce que mënoo ñàkk ndox ba pare di fay facture boo fayul facture ñu indil la problème te yow mënoo am ndox. ndox bi fi mu toll nii day ñëw tuuti lay ñëw wala day ñëw. non daan nañ ñëw ay 2 heures du matin 3 heures daan na ñëw mais léegi lañ daan ama ko bon sax dafa amatul. léegi robinet yi Kër Kaatim surtout Kër Kaatim robinet dafa sax xelleetul moom. parce que ñun jotoon nañu ay image ñu ngi root ci teen bi. waaw ci teen bi lañ doon root. ci root ci tool ci bëri ci teen bi la ñuy rootee waa Kër Seet dañoo jël modifier seen teen yi def ko ay mini forage pour que am ndox te ndox wax dëgg yàlla loolu waru leen ci woon fekk su fekkee OFOR dañoo jël ndoxu commune rural yi ne ko yow yaa ko war a gérer su ndox mi jaarut yoon moom moo ko war a defal mais léegi population bi ñooy jóg di doxal wutal seen bopp ndox tuyau récemment tuyau bi paanoon Kër Kaatim Jama plus de 6 mois muy xel yi benn doomu Kër Kaatim Jama moo fay xaalisam jënd ay tuyau fay manœuvre wut plombier mu ñëw defar tuyau bi nga xam ne da doon toj di walangaan te ba léegi waa OFOR defuñ ci dindiwuñ ci waa Flexo loolu kenn xamul lan lay nduru. léegi yéen jotoon ngeen dem ci sous-préfet wax ko problème bi nu mu demee. wàllu ndox mi moom amul ku ko yëgul ci commune bi du maire du sous-préfet du même les chefs de village amul benn autorité boo xam ne yëgul ndox mi parce que ku ñu nekk wax na ci. mais wax nga leen yéen dem ngeen seen collectif boobu dem ngeen. bien sûr dem nañ ci sous-préfet maire bu yàggul suñu gàmmu dëkk bi suñu ziar bi ñu doon def suñu dëkk bi mais dafa ñëw fekk jigéen ñi di def genre sitting. waaw sitting di ñaxtu. fa la ko fekk. après moom wax na ci ne wàllu ndox mi dinañ ci taxaw. waaw mais depuis loolu dañoo gisul dara. moom maire Ibrahima Niang. moom wax na ci ne di ngeen ci taxaw mais ba léegi gisul leen. ba léegi gisuñu dara ba léegi nii gisuñu benn solution te man mi di wax ak conseil municipal la. d'accord voilà. léegi à part loolu aussi parce que gisoon naa fa ay mouvement wala ay organisation wala ay association boo ci jàppoo soxla suñu gox déggoon naa leen sàmm suñu moomeel aussi déggoon naa leen. ñoom est-ce que yëg nañu problème boobu. voilà sàmm sa moomeel kii di Dibeuse. bi ñu doon xeex bu njëkk. peut-être mën nañ ne moo porté woon combat bi moom moo ci dugal ay maître ma soxna kan ñoom ñëpp ba ñëpp jàpp ci ba OFOR jël ci ay décision mais dañoo gis ne bu mu jëlee décision yi ba léegi defaatu ci dara moo tax il faut que ñun tamit ñu fas yéene jógaat pour xeexal combat bi suñu bopp parce que gis nañ ni réew mi léegi kenn du la xeexal yow yaay xeexal sa bopp pour nga am li nga bëgg foofu la ñu toll. maanaam réew moo xam ne foog nga yëngatu ba gars yi dégg la wala nga def benn toj-toj. ba gars yi dégg la. exactement mu nekk sans jéye wala leneen. ñu soog a taxaw say problème mais bu dul loolu amut kenn du taxaw. kenn du la taxaw. réew moom lañu nekk. ci réew moom la ñu nekk. beneen bi mooy
ñoom waa Ofor xam nga ñoom ñoo yore forage yi léegi. forage yi nekk ci rural yi fi mu toll nii. ci àll bi. est-ce que dem ngeen seen siège bu mag bi nekk Dakar. non non peut-être loolu demuñ fa. mais comme ñoom am nañ ay représentants yu nekk ci Nioro peut-être man bokkuma woon ci délégation bi demoon mais gis nañ seen i nit ñoo xam ne ñu ngi fay ñëw di jógee Nioro peut-être yenn saa yi ñëw di xool yenn manquement yi ñoo ñëpp xam nañ ne forage bi baaxul forage bi ndox mi doxul ndox mi matul mais ba léegi gisuñu ci benn solution. parce que tamit xam nga mbir mi su fekkoon dañ ko yëgut nga ne yëguñu ko mais ñoom yëg nañ ko ba yenn saa yi ñu intervenir yenn saa yi ñu ne ñu ngi ci kawam yenn saa yi ñu ngi ne ñu xaar leen mais xaar boobu nag ba kañ. ba kañ vraiment léegi yéen def ngeen ci jéego yu bëree bëri dem ngeen ci Nioro dem ngeen ci sous-préfet dem ngeen ci monsieur le maire ak ci association yi nekk foofu te vraiment démarche yi dafa des vraiment léegi yéen ban combat ngeen jëlaat yéen waa collectif bi ban combat moom ngeen jëlaat pour yóbbuwaat ko fan moo leen dese kon. non exactement jubóoguñu carrément ci combat bi la ñu war a def parce que dafa bëri ay ku nekk di wax noo bëggee combattre affaire bi mais de toute façon léegi li ñu bëgg mooy que yëguma ko moom bu mu amati. parce que ñun jëm seen lay bi gën a palpable mooy yëguñu ko woon da ngay wax bay bëgg a dee 6 mois 1 an buñ ci ñëwee taxaw dañ naan la yëguma ko woon jooju nag lañ bëgg mu deñ ñëpp xam ne yëg nañ ko léegi nag li ci am ëllëg ñoom ñu xam ne ñoom ñooy responsable. mais maire moom da ngeen fa war a delluwaat wala maire moom da ngeen fa war a delluwaat parce que moom mooy maire dëkk boobu. waaw xam nga maire mooy maire commune bi mais du affaire ndox du compétence su maire. waaw mais mën na ci jàpp. mën na ci def ay plaidoiries te yaakaar naa ne mu ngi ci. parce que bi mu ñëwee suñu dëkk waxoon nañu ne maa ngi ciy def ay plaidoiries maa ngi ciy def lu ma mën ba que ñu ay solution mais ba léegi daal gisaguñ daal. wax bi ma doon wax léegi dafa mel ne yow ci biir nga nekk yaa ngi biir. ñoom amuñ ci benn démarche ñoom. voilà jàppoo maa ngi ci biir mooy jàppoo suqali suñu gox. yàgg nañu mën ay combat yàlla di leen defal ndam. mais à certain moment dafa xaw a low parce que am na ay élections yu fi jaaroon xam nga tendance yi nangam ñi bokkoon ci groupe bi am ñu falu xam nga kooku day compliqué pour nga bokk benn objectif day compliqué moo tax dès lors gëj nañu mener ay combat mais peut-être avec le temps mën nañ dem ba ànd ak jàppoo suqali suñu gox ñu xeex ci combat bii nii parce que combat bii combat essentiel la nit mën na ñàkk lépp ba mu des ndox. ndox mënul ñàkk. ndox mënul ñàkk ci dundu doomu aadama. war a am ndox. voilà côté courant bi yéen a ngi ko am foofu wala da ngeen a samp poto. voilà courant moom ñun wax dëgg yàlla Kër Kaadim Jama moom waxuma la samp poto waxuma la gas pax waaye dañoo bokkul sax dégguma sax ñu boole ñu ci benn programme courant bu war a indi Kër Kaadim Jama. te dëkk yu ko wër noonu ñu ci bëri am nañu. Kër Seet am na courant Kër Bamba am na courant nu mu tuddati Payama amaguñ courant mais sampal nañ leen ay poto. Jigimar sampal nañ leen ay poto. dëkk yi ñu wër yëpp sampal nañ leen poto mais Kër Kaadim Jama doo ko dégg sax ci benn programme ñu wala benn société boo xam ne peut-être programme Kër Kaadim Jama ci loxoom la ne doo ko dégg. déggu leen fenn problème mu courant pour Kër Kaadim am ko. dégguma ko fenn. dëkk bu mag la dëkk yi ko wër yëpp moo leen ëpp. xaw ma lan mooy problème bi nag. mais dégguma fenn benn programme bu ñu boole Kër Kaadim Jama pour wàllu courant. ñun nag def nañ li ñu war yëpp déposé nañ ko fi ñu ko war a déposé au niveau Dakar Kaolack Nioro fépp déposé nañ suñu dossier pour que Kër Kaadim Jama képp ku ñu yaakaar ne mën nga ñu dimbale ci Pape Demba Bitèye ku mel ni Modou Touré jox nañ ko suñu dossier pour mu jàllale ko mais ba léegi ñu ngi toog di xaar. dina la déglu quoi. voilà dina la déglu. incha allah mu cee taxaw. incha allah. ok mu mel ni ndox mënta ñàkk courant mënta ñàkk mais rawatina ndox. te ndox mi ngeen am dafa xaw a doy waar ndox boo xamante ni li muy ñëw bëriwul te bu ñëwee kenn mënu ko jëfandikoo parce que melokaan boobu moo rafetul. kon état bi na ci taxaw état moo ci war a taxaw parce que état moo jur ñëpp moo war a nekk ndey ju seex.
ñëpp lépp lu ñu war a am nit ku nekk fi nga dëkk da ngaa war a faju war a naan war a consommer courant parce que ci dëkk bi nga bokk citoyen nga da ngay fay sa impôt. da ngay fay say droit say droit li nga war a fay kon da nga war a am ndox. kon combat boobu noonu képp ku ñu seetaan fi ci Sangat TV na jàpp ci combat boobu noonu Kër Kaatim Jama am ndox parce que dafa mérito am ndox dëkk bu ndaw a ndaw sax dafa war a am ndox waxuma la dëkk bu mag boo xam ne dëkk cosaan la dëkku kilifa la kon Ibrahima Touré vraiment sa message bi Sangat TV dina ci taxaw aussi porté ko ba fi mu war a yegg mu yegg fa. incha allah incha allah. ñu ngi rafetluwaat bu baax a baax recevoir bi ñuy recevoir fii sa kër. ñoo ko bokk incha allah. waaw balaa ñuy jeexal nag bëggoon nañ ñu ñëw si Kër Kaatim déggoon nañ fa lu mel ne ay wax. mais xam naa waxu famille la. mooy wàllu chef du village ak yooyu. bëggoon naa daal nga yëkkati ci ay kàddu ba xam mbir moom fan la toll. waaw di ñaan ñëpp rek waa Kër Kaatim Jama surtout. ñu dellusiwaat à la raison parce que yaakaar naa ne nit ki soo demee ba xamatoo foo jëm da ngay dellu fa nga jóge woon parce que Kaatim Jama du dëkk juróomi at du dëkk fukki at plus de 100 ans mu ngi exister te musuñu am benn problème yàlla def na ñu ngi dëkkoon ñun ñëpp ci jàmm bañ nañ ko ba association bi ñu amoon ñun ñëpp ko bokk instant bi may wax ak yow ñu ngi am plus de 2 millions ci banque bi te kenn mënu ko laal ndax ay problème chef de village nangam te li ma gën a métti ci cool yi su fekkoon chef de village bi fa nekkoon dafa def infraction bu jar a xeex ñu ne lii la def su boobaa man mii maay njëkk a bokk ci xeex bi parce que man du ma ànd ak ku nekkul ci yoon mais musul def benn infraction lekkul impôt fekkuñ ko ci yëfi ñàkk fayda deful lenn luñ koy doyadalee lu dul ay nit peut-être neexul leen wala xam nga am nañ ay peut-être nu mu tuddati affaire personnelle ñu bëgg a xañ dëkk bi yëpp benn intérêt benn nit tax ñu xañ intérêt général parce que instant bi dëkk ba autorité sax ñemewuñ ñëw ci dëkk ba di wax dëkk bi xaaj na ñaar ñii dem ak ñii dem ak ñële te kenn du ci perte kulul waa dëkk bi parce que lii ma lay wax nii problème courant bi peut-être amuñu ku ko xeex parce que jubawuñu problème mu ndox bi nii xeex bi suñ gënoon a boole mu gën a am doole mais ku nekk sa coin parce que dañu ñoo diviser en deux ba ñeen ñaar ñëpp dañoo faible tey ñun ñëpp bu ñu boole woon nekk benn lépp lu ñu xàcc bu ñu xàccandoo dóorandoo lépp lu ñu bëgg dañ koy am parce que Kër Kaatim dëkk bu ndaw moo tax may woowaat ñëpp ñu dellusi à la raison parce que tamit am na ci loo xam ne tey suñu maam yi bu ñu yeew woon fekk ñu ci dëkk ba ñun ñëpp danañ rus parce que bàyyiwuñ woon way woowu dañu bàyyi woon ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm di demlante di dikkalante mais léegi kenn du demlante di dikkalante ndég yàlla tere ñëli sax bu ñu amee xewu safaan mais kenn du fa dem mu nekk lu ñaaw loo xam ne man dama naan est-ce que fii ku fi génn àdduna sax yàlla dana la yërëm parce que dëkk boo xam ni ñaari clan yi kenn du demlante kenn du dikkalante mais loolu c'est grave. te loolu xamuñ ko woon Saloum. xamuñ ko woon Saloum lépp nag peut-être ay affaire man maay chef de village man maa gën a populaire man su ngeen ma jàppalee dinaa def nangam ak nangam te yooyu yëpp c'est faux. bi ñu yaakaaree nii bi ñu ko defoo Kër Kaatim bi dina ci gagné au contraire Kër Kaatim bi da cee perte. bu ci amee ku ciy gagné peut-être ki sooke mbir mi lépp ba nit ñi naan non Kër Kaatim dañ ko war a voter peut-être nangam mais yooyu yëpp pour man. ay caaxaan la béy li mu doon dundee ba sax sikkim mën na ci continuer ba dee te li ñu nekkoon dafa neexoon di ànd ñun ñëpp nee naa la li ma gën a métti mooy depuis problème Kër Kaatim Jama ba léegi amul lenn lu fa avancé léppay dellu ginnaaw mais mbir boo ci nekkee chaque jour ngay gis muy dellu ginnaaw di dellu ginnaaw mais nga war a ñëwaat à la raison xam ne yaa wàcc yoon wi nga war a xoolaat sa bopp loolu moo tax may woo ñëpp ñu toogaat waxtaan parce que même guerre mondiale sax ci waxtaan la mujjee mbir lu mu métti il faut que ñu toog waxtaane ko buñ ko toogee waxtaanee ko rek solution dina am te bu ñuy toog di waxtaan ñu woo kilifa yi gox bi ñëpp ñu toog jàppale ñu parce que Kër Kaatim Jama nag bëgg nañ ko leen jàppale maa ngi woo ñëpp nag ñi nga xam ne am nañ baat ci commune bi ñu dimbali Kër Kaatim Jama pour que Kër Kaatim Jama delluwaat ca lam nekkoon voilà. dëgg la beneen bi mooy Saloum ñëpp a bokk. da ngay gis kii sant comme ni ñu ko doon waxee léegi. pësi yi Cissé Touré. ñëpp a bokk de. ay kal ñëpp a bokk nag. ñëpp a bokk. ñëpp a bokk
kon xam naa réeroo amul ñàkk waxtaan moo am. ñàkk waxtaan moo am. waaw kon noonu la ñu ngi ñaan daal. yàlla indi ci saafara. amiin amiin dañu juboo ba ñëpp nekk benn. amiin parce que coow ak yenn yi nii xajut ci ay mbokk. réeroo nag moom mënta ñàkk léegi day am mais yàlla baax na yàlla bu mu siy kon Ibrahima Touré ñu ngi lay sant di la gërëm di wax ne ñu ngi tëj su doon dafa am loo xam ne bëggoon nga ko dolli te waxuñ jotuñ la ko laaj mën nga ko dolli. waaw xanaa di leen ñaanal yàlla. Sangap TV yàlla barkeel ko. mu dem ba nekk télé rajo bu mag a mag ci commune bi. parce que ñu ngi gis seen liggéey nag macha allah. waaw di beneen bi di ñaan yàlla Kër Katim Jama delluwaat ca lam nekkoon. parce que tak wax dëgg yàlla bu ñu waxantee dëgg ñëpp soxla nañ ko instant bii nii. parce que dëkk yëpp a ngi njëkkante ci courant ay poste de santé ndox mu baax di am yoon bu baax loolu dëkk di rawante. mais ñun ñu nekk ci rawante ay xëccoo chef de village mu nekk loo xam ne du ñu yóbbu fenn su fekkoon ne bu ñu ko changé am lu raw lañ nekkoon ñu def ko. mais malheureusement bi ñu defee li ñuy def dañoo gën a arrière ci ginnaaw kon ñu delloosiwaat xel yi xam ne ñu ni neen la te ñun ñoo bokk lu ñëpp bokk nag dañ koy waxtaanee foofu laay tëjee di nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. jaajëf merci ñu ngi lay sant di gërëm ci recevoir bi nga recevoir fii ci diwaan bi nga xam ne mën nañ koy wooye Kër Katim Jama muy dëkk bu mag dëkk cosaan kon mbokku internet ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seetaan bi ngeen di seetaan di wax ne ngeen continuer di abonné di partager aussi itam ngeen di bës sembe di like aussi itam di gërëm suñu technicien caméraman bi nga xam ne ñu ngi koy wooye Birane Touré suñu monteur bi nga xam ne mooy Serigne Fallou ñu ngi koy bëggee ak suñu yeneen techniciens yi ne ci biir Sangap TV l'officiel di wax ne Sangap TV ci YouTube bi nag mooy Sangap TV l'officiel ne bu dee Facebook la Sangap télévisé la bu dee TikTok la Sangap TV l'officiel la ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm.